fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñi ngi sant suñu boroom di ko wéetal ci suñu xol ak suñu làmmiñ di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di sax di julli ci moom di sëlmal ci moom bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañu jaamu suñu boroom nañ ko sant ci xéewal yi nga xam ne kenn mënu koo lim kenn xamul fu mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu yem kon dafa war ci bépp jaam bu xëyee mu yéene ñeenti mbir yoo xam ne danga koy yéene te it fas yéene koy jëfe bi ci jëkk mooy nga am yéene yi lépp lu yàlla farataal ci man tey jii danaa ko matale te it bu farata jógee nga ne ñokket jëm ca boo xëyee nga am yéene yi bisu tey bii lépp lu yàlla tere fas yéene naa duma ko jege mukk nga am yéene yi bépp jëflante boo xam ne maa ngi koy jëflante ki sama moroomum nit danaa fexe ba rafetal jëflante ga waaye nga am yéene yi képp koo xam ne nii séq naa ak yow ay wax walla ay jëf danaa seet na mu gën a rafete ma waxante ko yow walla ma jëfante ko yow nee na bu fekkee ne am na yéene yi te sabab lu ko suñu boroom mën na ko cee dimbale te it bu ci saxee àddunaam dana jag lool àllaaxiraam it dana jag lool jaamu bi yàlla wërte nelaw mukk wërte tëdd mukk ci ab lal te yéwénalul ñeenti mbir yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tudd kenn ku nekk ci ñun bala muy tëdd war naa fexe ba bépp àq joo xam ne ni dox na digganteem ak moroomam mu yéwénal ko buy àq ju ñuy fay mu dem fay ko buy àq joo xam ne nii ju ñuy jéggulu la nga dem jéggulu ko ki nga ko seqaloon loolu bara ngaa tëdd ci ab lal war nga koo def ndax wóoru la sa tëraay bi ndax danga ci yew walla déet beneen bi mooy ab jaam bala muy tëdd ci ab lal na ko wóor ne moom farata yi nga xam ne moom la yàlla farataaloon ci moom def na lépp bu fekkee ne am na lu ci manqué balaa muy tëdd mu fexe ba matal ko ab jaam warta tëdd ci lal fii nga xam ne tuubul ay bàkkaaram yépp nga xam ne yu mu yëg la ne def na ko ak yu mu yëgul ndax xamuloo ndax da nga yewu walla déet ab jaam bala muy tëdd ci lal war naa dénkaane boppam ndax xamul ndax dana yewu walla ndax du yewu bokki jullit yi jaam bu mën a doon boo xëyee suñu borom farataal na ci yow fukki mbir yoo xam ne ni yàlla daf koo farataal ci yow fukki mbir yépp war nga koo taxawee ci bis bi ndax xamuloo bis bi boo ko ndax danga ko génn walla doo ko génn yàlla farataal na ci yow boo nee ñokket jóg war ngaa tudd sa borom war ngaa sàbbaal yàlla war nga boo xëyee na nga muur sa awra nag ñaari awra moo am
xam ne dañ koy xool di ko gis muy awra wi nga xam ne moom la yàlla dénk ak lu ñaaw loo xam ne da nga koo jëf te bëgguloo kenn gis ko war ngaa fexe ba muur ko noo koy muure bu fekkee ne awra wi ñu gis la noo koy muure mooy da ngay sol ay yére yu jot ay yére yu set ay yére yu laab bu fekkee ne awra wi nga xam ne nag bëgguloo kenn gis ko la da ngay fexe ba tuub ko ba tey ab jaam bu xëyee yàlla farantal na ci moom bu waxtu julli jotee maanaam mu jàpp njàpp lu mat sëkk ndax bu waxtu julli jotee mu mën a julli julli gu mat sëkk kon ni nga xam ne noonu nga taxawe julli noonu nga war a taxawe laab kon laab mooy li nga xam ne mooy jiitu ak julli jaam bi yàlla farataal na ci moom li ñuy wax doylu li la yàlla jox nga doyloo ko bul weesu mukk li la yàlla jox di yóotu wala ngay jottali ko loo xam ne yëfi jàmbur la loo xam ne nii alali jàmbur la te borom joxu la ko ci xol bu sedd guy wala ci anam gu lew kon yàlla dafa farataal ci jaam bi saa yu xëyee mu doylu ci li nga xam ne moom la ko yàlla sédd faratali ci bépp jaam bu xëyee mu jël boppam wékk ko ci boroomam ab jaam bu xëyee dafa war a jël boppam wékk ko ci yàlla ndax loolu mooy li nga xam ne bu ko jaam bi dafay day noppalu ba nga jël sa bopp di ko wékk ci nit kon na nga wékk sa bopp ci ki nga xam ne mooy aju dund ji nga xam ne du dee mukk muy suñu borom dañoo farataal ci ab jaam bis bu ne bu xëyee mu taxoo di muñ dogal yi nga xam ne ñooy dal ci kawam métit yi coono yi naqar yi lépp loo xam dal na ci sa kaw nga xam ne ci yàlla bàyyi ko nga muñ ko faratali ci bépp jaam bu xëyee muy sant boroomam ci xéewal yi ko yàlla jox te muy xéewal yu bare yoo xam ne ab jaam mënu koo lim xéewal yooyu bi ci jiitu suñu borom def la ngay nit te mënoon laa bind ngay rab wala ngay bàyyi ma suñu borom jox la xel mu wér jox la yaram wu wér mënoon na laa jox ak wéradi ci xel mënoon na laa jox ak wéradi ci yaram suñu borom boole la ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk jullit yi ab jaam bu xëyee yàlla farataal na ci moom muy sant xéewal yàlla yi nga xam ne yàlla moo ko ko jox yàlla lim la jox ci ay xéewal nga di ko sant bi nga xam ne moo mujj faratali ci bépp jaam bu xëyee mu fas yéenee lekk lu dagan di naan lu dagan lépp loo xam ne lu xaraam la nga bañ koo def ci sa biir bañ koo def ci saw yaram kon bokki jullit yi ñeenti mbir a ngi ni yoo xam ne suñu borom daf koo farataal ci jaam bi ñeenti mbir a ngi ni yoo xam ne nii jaam bi daf ko war a taqoo waaye fukki mbir a ngi ni yoo xam ne nii it jaam bi bu xëyee daf ko war a takkaayoo kon nit ak dundam waru koo yàq nit ak dundam waru koo sàggane ndax dund gi mboolem li nga am dund gi moo ci gën ndax dund gi ci nga mën a amee àdduna waaye ci nga mën a liggéeyal suñu borom ba bu ëllëgee mu gërëm la yërëm la may na aljanna kon dund gi bu ko kenn yàq dund gi buñ ko ñaawal dund gi buñ ko ayibal dund gi nañ ko sàmm bu baax te wattu ko te li nga xam ne moom lañu suñu borom def loo ñu def ko ci te mooy lu mu gërëm lépp loo xam ne ni gërëmu ko maanaam ñu sori ko اللهم اجعلنا من المتمسكين بسنة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا مستهدين بهديه ونهجه ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf